subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah Musa Ñabdo Maam Cheikh Boy Sam loxo ca kaw cey doomi jaan du jur jalaal li ma wax wër na ma billaay kun fa yaqulu Allahu ruya bopp jóg taxaw yamal xiyaam rabbay bagal أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين منور الأبصار العارفين بنور المعرفة واليقين اللهم صل على من لا تتناهى مفاقره ومزاياه الذي إذا تكلم رؤيا كالنور يخرج من بين ثناياه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا الشعبي محمد ابن شخصي محمد وجميع أولاده mbokki Sénégal mbokki àddina mbokki diaspora bi ñun seen mbokk taalibe di Cheikh Bou Diop ñoo ñëw di fas yéene leen jigale kenn du wax xamle leen ak Cheikh Abdourahmane Bou waaye di leen jigale ak sunu sëriñ boobu ndax kenn soriwu ko ndax dafa bokk ci nitu yàlla yi nga xamante ni ci rabbaani yun yi la bokk yàlla may leen ñu mën seen kanam mën seen ginnaaw wax ci moom nag tënk rek lay doon de xam nañ ni xajul sax ci àddina wax dëgg yàlla ndax ci ñi yàlla baaxal la bokk nga bëgg buur baax na waaye buur bëgg la moo gën a baax te sëriñ Abdou buur a ko bëgg dafa am koo xamante ni bu xëyee dafa nam ma dem ci boroomam xamul ba xam dina àgg xamul di àgg kooku moom mooy murit mu am koo xamante ni bu xëyee waxul ci boroomam dara boroomam waxul ci moom dara kooku mooy marid am koo xamante ni su xëyee su waxee ci boromam dara boromam wax ci moom dara bu waxul ci boromam dara boromam wax ci moom dara kooku mooy muraad Cheikh Abdourahmane Bou muraad la di nit ku tedd gane àddina fii ci Njaasaan ci diggante ñaari góor yu baax Maam Maram Fay Maam Maram Fay nag cosaanam mooy Kër Màlle waaye ñi ngi ko denc Baliga fa tabarakallahu Maam Cheikh Bou Mohamed Kunta di way juram kon sëriñ Abdou judd na ci baytul wilaya waaye nag mu am loo xamante ni jagley boppam la Cheikh Abdourahmane dinañ ko wax borom léegi-léegi borom léegi-léegi gi li ko may mooy taxawaayam bu gaaw ci zahir ak taxawaayam bu gaaw ci baatin mat ga la ko yàlla teel a defal gannaaw ba way juram làqoo mu jël magam ja def ko bàyyi muy Cheikh al Bekkaay keroog bi mu ko woowee ba mu ñëw ca ñëwam bu siiw ba Cheikh al Bekkaay génn àddina foofu rek mën nga fa natt léegi-léegi ci gaaw gi sëriñ Abdou gaaw ci taxawu njabootu Cheikh al Bekkaay yëpp moo leen yar dafa ñëw fekk Cheikh al Bekkaay génn àddina ñu toog fi ab diir daan na diisoo it mu waxtaan ak rakkam sëriñ Mamadou booba ñoom ñaar ñoom ñoo ci nekk ñu dëgër ndax borom Njaasaan booba Cheikh Sidi Lamine ma nga Ndar fa tabarakallahu booba it macha allah kër gi ñoom ñoo fi nekk ci ñu war a uuf seeni rak mu daal di waxtaan ak sëriñ Mamadou mu ni ko nu nuy def man de sama itte yëpp mooy li ma sama mag dénk ma taxawu ko sëriñ Mamadou ni ko manit yaay sama mag yaay sama xarit te sax sama seex nga ndax ñoom ñaar bul fàtte li ñu magante bariwul seenu xaritoo it daa yàgg ñoo bokk seen àllarba ya kenn ku nekk bisu àllarba la nga génn àddina kenn ku ci nekk le 3 mars la tombeel bu fekkente ni Serigne Abdou la mi ngi génn àddina mercredi 3 mars 1965 bu dee Serigne Mamadou mercredi 3 mars 1976 kon ñoo bokk seen àllarba ya waaye mu ni ko noo def rek maa ngi ci sa wet Serigne Abdou ñëw uuf njabootu Cheikh al Bekkaay ñëw fekk booba temps Cheikh al Bekkaay génn na àddina mu jël maam Mati uuf ko jël maam Mundi Njaasaan uuf ko jël maam Fatou Sankare uuf ko fa tabarakallahu jël sëriñ Mamadou ni ko dinaa la ci jàppale jël maam Maguette Diop daal di jël maam Diak maam Maguette Diop mooy yaayu sëriñ bu Bekkaay kon soo bëggee dégg li may wax maam Mati fekkoon na Cheikh al Bekkaay denc ko am ci suma bàjjen biti ak suma pap am di France moom sëriñ Abdou mu jël ko taawloo ci sama papa Ahmadou maam Fatou Sankare fa tabarakallahu am abidin maam Fatou Sankare ak Cheikh al Bekkaay mu jël ko am ca maam Penda Gadd maam Mundi Njaasaan
di yaayu maam Khalifa Bekkaay ca Cheikh al Bekkaay mu jël ko am ci sëriñ maam bu mu nekk sëriñ Cheikh Bouna Ama fa tabarakallahu sëriñ Mamadou jël maam Diak gis ngeen ñamu ca jabatu Yaxya Diak ak sama papa Cheikh Diak ak ña ca des jël maam Maguette Diop mi jur Cheikh bu Bekkaay am ca Moustapha dafa teel a génn àddina ak ku ñuy wax astu moom moo jur sëriñ Baba Abidine ñii ngay gis ak Amdi ak seeni rak foofu responsabilité ci mas'uliya ni mu ko téyee ci gaaw gi moom lay wax uuf njabootu Cheikh al Bekkaay mësuñoo xiif mësuñoo mar wuutu magam miraas ko téye njaboot gi uuf leen ba bàyyi rek lañu ko daan woowe ku ko ci gis wuutele woo ko ak Cheikh al Bekkaay fa tabarakallahu sëriñ bu Bekkaay wax na wax bu yéeme mu ni bu sama bàyyi taxawoon woo ma sëriñ Abdou taxaw woo ma moom lay wuyu ji ndax moom laa xam kon kër gi la ko Cheikh al Bekkaay defaloon nga gis mu defal ko Cheikh bu Bekkaay li ma lay wax ci léegi waaye nag bari na tamit kooku bu baatin la taxawaayu zahir bi ba léegi loolu mën na caa dugg ndax da leen a téye ci zahir téye leen ci baatin mais sëriñ Abdou loxo bi dafa gaawoon ci joxe damay wax ci waxin ni moo gën a tabee xaatimu taay ndax xaatim su masaana maye ba jeexal dafay làqatu waaye sëriñ Abdou bu masaana maye ba jeexal dafay lépp di maye fa tabarakallahu moo tax joxeem gi ci biir këram te lépp lu muy joxe yàlla tax naar bi wulam nu wala Cheikh Mohamad li Cham nee na ko lillahi ma qad kaana anfaqahu fi daari min dirhamin jaarin wa dinar wa min nawafila la tanfakku jaariyatan tajri ala dayfi wal miskini wal jaari kookoy sëriñ Abdou sëriñ Abdou ku yàlla baaxe la taxawaay daf ko am ci façon boo xamante ni am na benn taalibeem dafa mës du ma tudd tur wi ngir war ma ndax lu baax kese la waaye dafa fekk am na loo xamante ni soo ko waxee am ko xoolee nit ki bët bi doon te du gàcce dafa am benn taalibeem boo xamante ni dafa xëy dara newul ca kër ga fekk mu ngi ànd ak doomam mu ni doom ji tey foog ñu seeti sa turandoo déparé fa mu nekk te booba mi ngi fekk doom jaa ngi feebar am feebar bu metti boo xamante ni yaram yëpp ay góom la def mu ñëw fekk ko ci pénc mi ay autorité ñi ngi toog ay mbokki boppam ñi ngi toog ñu agsi ni deret ndax booba moom bàyyiwul dara këram mu ànd ak doom ji mu tuddal Serigne Abdou su tuddee Serigne Abdou daal di ñëw naka la ñu nuyoo rek Serigne Abdou daal di koy xool daal ni ko waa yow loo doon sàggan ba sama turandoo mel nii fi mu toog la bàyyi gan ñi jóg jàpp ci loxo turandoom dugg ak moom ci biir kër gi sant maam Maymuna Njaay ni ko Maymuna sangal ma kii bi mu sang ko ba pare moom moo jël loxoom jël amoon na boîte gis nga ni mu organisé woon boîte pharmacie moo ko jël fajal ko boppam kooku ci benn fan bi moom ci la sentir nee na gisatul benn picc bi mu demee ci la wér mais li ko gën a yéem nee dañu agsi waxagul soxla mu daal di jékki-jékki rek dajale indi ceeb indi dawlin indi xéewal indi xaalis ba ciy teg nee dañoo taxaw rek góor gi téye ci loxo doom ji dama tënk taarix bi mais daal ni ko wallahi sa turandoo waliyu la xool nga li may wax baatin mi ngi ci parce que lële waxuñu ko mu def ko waaye gaaw gi mu gaaw ci faj soxla kooku moom mooy Serigne Abdou nekk fi nag jub ak mbokkam yëpp teel a togg jëf gis nga dem na fi benn tukki bu mu def Burkina Faso ànd ak jarbaatam bu ñuy wax Sidi Mbarek jarbaatu Serigne Ndànk bu na maam la góor gi Abibou Ndiaye la ni ko da ngay dem ci gouverneur mu defal ma loolu ñu tudde réquisition mu ànd ak ñoom ñuy dem gis nga keroog bi ñu demee Bamako dafa mel ni day toj ba keroog présidence dañu joxe ordre ñu daal di gouverneur boobu AOF moo fi nekk dañu daal di télégrammer wala téléphoner Cheikh Sidi Lamine di ko laaj naka la xalifa bi di ñëwee te ñun yegguñu ko Cheikh Lamine muuñ ni leen du man sama rakk la kooku la gis nga soo matee li nga doon foo dem yaay représenté sa askan Serigne Abdou noonu la mel mu jàll fa jóge fa dem Côte d'Ivoire foofa di toj ñëpp jaaxle naan ki fi ñëw kan la mu daal di fay jóge nag dugg Burkina duggam bu yéeme boobu dem ci mu naaba bu way diya mu teral ko mu dem nag ci naaba bu mag bi gis nga boo leen mosaan fekk fi ñuy toog ci bu toogee ci gàngu naayam ñëpp dañuy tëdd keroog bi Serigne Abdou accès ba mu jóg gàngu naay bi jox Serigne Abdou mu toog ñëpp a yuuxu mu teral ko moo tax ma naan tukkeem ba réew yu Burkina moo si yëpp nee na nu nërëm mooro naa ba yéemu na li ma wax wóor na ma keroog looloo tax lim fi ëndaale ci njaboot kenn xamul nan la toll nit ñi dañ ko doon jox di ko mujj bi ñu ko da ngay yóbbu suñuy doom ndax yow foo ne ku la jige baax
sëriñ Abdou ci noonu la dunde bi mu ñëwee fekk Cheikh al Bekkaay yaatal gannaaw baayam bi mu ñëwee toog ci fi Cheikh al Bekkaay toogoon nag uuf njaboot gi moom it nag dafa yokk waaye wàññiwul alhamdulillahi rabbil alamin sosul waaye ku sof la moom sëriñ Abdou gis nga sos ak sof bokkuñu bi mu ñëwee sof na taxaw yiir ñëpp dundam nga de sakkan na dundam yëpp 65 ans la waaye mu ngi mel ni ku dund téeméeri junni at ngir taxawaayam bi nga xamante ni moom la am sëriñ Abdou ci soxla ak ci bu dara dalee nit ni ma ko waxee dinaa ko baamuwaat ay da ngay gis soxla yi dañuy tegaloo mais bu nu ñëwee mooy kanam gi du changé xaalam sax du changé te noonu lay fajee soxla yëpp ñii da leen di xool ñu wér te fekk na booba seen jàngoro mu ngi ak ñoom moo xam ñi am feebaru xel la moo xam ñi am jàngoro joo mënta tudd ñii dafay taxaw wax nañ ñi sax daawul ñëw ay poche kooku moom ñëpp a ci d'accord lépp foo ko fekk rek bu yëkkatee lu fa nekk yow mooy sa wërsëg def na benn geste mës na ñëw di dugg ci bërëbam ànd ak góor gi Alaaji Njiit Malick Diouf bi muy agsi rek yër fekk am ku koy wuutu ci dencam bay njiit ndikki mu daal di koy ba ni ko ñin taxawal de dafa am kuy jël wërsëgam nee na ñu def ko ba waa ji génn daal di dem bay njiit ne daan na wax naan heure bu ko gisee rus te feeñul ci kanamam feeñul ci doxalinam feeñul ci bu ñëwee di ko nuyuwaat ni muy maslaa ak moom sëriñ Abdou daal sang la ca dëgg-dëgg wax léppam xëy na kenn mënu ko mais mën nañoo wax ni mooy borom léegi-léegi doomam yi doy na sëkk tegtal ñi mu yar doy na sëkk tegtal xoolal Cheikh bu Bekkaay ku mu yar rek nga xam ni da nga am barke loolu la yàlla defal sëriñ Abdou waaw xoolal doomam yu tedd yi xoolal sëriñ maam bu mun ni xoolal xalifaam bii fi nekk Alaaji Amma Kunta xoolal suñu maam sëriñ Cheikh Bun Ama Kunta xoolal Cheikh al Bekkaay mu soxna Fatou Ndiaye xoolal Cheikh Mouhamad Rafaay xoolal doomam yi xoolal sëriñ Ahmed mu soxna Fatou Ndiaye maa ngi fàttali ko benn bis damaa mës a ñëw mu daal di ma toog di ma bindloo ma toog mu ngi toog pitax yaa ngi toog ci wetam may bind rek mu ni ma xam naa ni yàggal naa la fi tey de ma ni ko déedéet mu ni ma dama lay jox loo xam ni dina la jariñ léegi man xawma lim ma jox mu bind jox ma téye maa ngi gis ci kayit gi ñu bind ci benn secret ndekete dafa am bis bu muy xaar ndekete daal kayit ga la ca nekk mooy ku sukkuraatam tar ma toog kii doon el bi gën a yéeme ci fi may nattoo mooy ka ko doon def du jullit daanaka li mu sukkuraat mat na 2 weer tubaab la am na suma xarit bu ñuy wax Souleymane Fall mi ngi may dégg mu woo ma daal ni ma ñun dañu jaaxle parce que dañ ni kii ci sukkuraat la nekk mais kenn mënta fexe mu faatu mu ni ko waaw kuy faatu moom nu koy ñaanale pour mu faatu mu ni man daal maa jékki-jékki ni leen am naa koo xamante ni su ma ko waxee dina sotti man tamit ma jékki-jékki di daan ni mais man am na lu ma sëriñ Ahmed joxoon ma yëkkati ko gis la mu wax ci alquran la nekk ma dem def ko ñu ni ma dog na waaw ci benn minute bi loolu dund naa ko ak sëriñ Ahmed xalifaam bi fi nekk mooy Alaaji Mouhamed Amma Kunta mate ko sëkk yàlla na fi yàgg te ànd ak wér sëriñ Abdou ku mu jur yaay moom waaye ku ko jige woon it yaay moom xoolal taalibe mi kasirun mënuma lim ñëpp xoolal Cheikh Bekkaay Samake xoolal Cheikh Abdou Diop xoolal Cheikh Magay ca Kër Ma Maram xoolal Alaaji Njiit Malick Diouf xoolal Cheikh Ablaye Mbaye xoolal Cheikh Jibi Camara xoolal booy lim fii ngay fanaan góor gi bu Mbaye ngay lim Maam Mor Issa Thioune maam Ilias Diop fa tabarakallahu maam Abdou Karim Cissé maam Ousmane Cissé maam Seydou Pass maam Salif Sankare limoon naa leen ca way yu njëkk ya lim naa mag ñooñu pour ñu xam ko ak ñi mu defara di jubóog ñëpp ñooñu par génération mag ñi laa la indil nga ñëw ci maam Modou Baba Mbaye maam Baba Mbaye baayam nga ñëw di lim di wàcc di góor gi Pape Mbaye mu maam Koura Mbaye ñoo ko daan taggal yonent bi nga xool fa tabarakallahu sëriñ Abdou wàcc nag ñëw ci génération ñoom papa Thierno Ndiaye sama ñoom papa Cheikh Pape Medoune Diop nga ñëw di lim ñoom Cheikh Pape Mbeng koo ci lim ñi sëriñ Abdou defar du jeex suma bàyyi Cheikh Amay Sanokho
Cheikh Modou Sanokho Cheikh Abdou Sanokho turandoom ngeen gis li mu ko defee ak secret ba mu ko defal nga xool ko ni mu meloon ci kër gi fa tabarakallahu noonu nga leen di limee nekk xaritu mag ñëpp maam Sanor Ndiaye xaritam la woon fa tabarakallahu mu jël góor gi Khalifa Ndiaye di ko xoolee bët bi mu daan xoolee maam Sanor fa tabarakallahu te kat amul kenn koo xamante ni moom daan na la baare pour ngay dem ci keneen Sëriñ Abdou bari na rakkam wala magam wala mbokkam boo xamante ni moo la boole ki nga àndal bari na rakkam wala magam wala mbokkam boo xamante ni moo la boole ki nga àndal dinaa ci joxe ay exemple rek keroog ba Cheikh Bou Mouhamed Baye bu di dem Ceriak am na ku mu ko booleel keroog ba Cheikh Sidi Yaxya di dem Kër Omar ak Kër Issa ak Lat Mengue am na ku mu ko booleel keroog bi Serigne Mamadou di dem Kamataan am na ku mu ko booleel noonu la mës a mel Serigne Abdou ni mu tabee ci xaalis noonu la tabee ci daraja noonu la tabee ci wilaya ndax ku mu dendal rek bëgg na nga baax ku mu dendal daan na wax loolu balaa nga ko daan xam mooy ñu jekki-jekki dégg ku ñu jox sant wi nga gis am keneen ku koy weddi naan diw moom santul na danaan la doom bul waxati loolu barke bu yaatoo ñëpp xaj nañ ci de Serigne Abdou mooy kooku Serigne Abdou daal mooy ko sakkan ki mooy borom léegi-léegi bisam nag moom la ñuy wàcc agsi nañu ci mu ngi doon le 12 avril samedi na ko ñëpp waajal ñun taalibe Cheikh Abdourahmane Bou yi rawatina nag ren ñuy fàttaliku góor gi Cheikh Abdou Diop suñu maam di fàttaliku Cheikh Maguette ca kër ma maram dafa daw yaram suma papa Thierno Ndiaye kasirun bari nañu ñi ma xam ak ñi ma xamul waaye ñëpp parce que waa kër Serigne Abdou yàlla dafa def ci ñoom dañu déggoo doon benn bloc koo ci tudd rek tudd nga ñeneen ñi xam nga lu ci daw yaram ñi ngi ko tuddee suma maam Abdou Diop tuddee ko góor gi Maguette matul ñetti fan Cheikh bu doomam daf fay ñëw ci kontaan gi mu kontaan ci loolu li ñu tombele Cheikh Abdou Diop boole koog Cheikh Maguette ca kër ma maram mu ñëw xottil ma mbubb indil ma xaalis bu ba daan ni ma loolu man maa ci kontaan pour rek ñu waajalee ko bis bi daan ni nag ku ma xam danaa ko wax na ñëw ci bis bi ndax ñun amuñu lu dul Serigne Abdou yooyu dafa am solo parce que ñooñu noonu ñu tudd ñaar ñi ma ci tudd rek comme exemple Abdou Diop góor gi Medoune Diop a ko jur ànd ak Cheikh Bou Mouhamed nag waaye bokk ak Cheikh Bou Mouhamed góor gi Maguette aussi noonu la demee maanaam ñëwul rek ñu xëy gis ko ak Serigne Abdou déedéet maam Birama Souleye Gueye moom moo nekkoon ak Cheikh Bou Mouhamed Kounta fa tabarakallahu ànd ak moom di tarbiya ba mu ñëw mu dénk ko Cheikh al Bekkaay mu dénk ko Cheikh al Bekkaay góor gi Maguette gane àddina mu jël ko dénk ko Cheikh al Bekkaay dénk ko encore Serigne Abdou mu nekk na fii ba ñu defee ni Njaasaan la dëkk keroog bi bàyyam génnee àddina la ko door a wax pour mu dem uuf njaboot gi kon nag yooyu dafa am solo ñu ciy def nag lu am solo dinaa seetlu ni at mu jot waa kër Serigne Abdou ñi ngi fàttaliku mag ñi di leen dajale pour que ñooñu it seen njaboot parce que Serigne Abdou ginnaawam dafa yaatu ñu ngi ñaan nag yàlla nañu ko fekkee yàlla nañu ànd ak tal na ñëpp ñëwandoo ñu xam ni nag mooy sunu bunt njabootu Cheikh Bou Mouhamed Kounta gépp sunuy sëriñ lañu waaye nag Cheikh Abdourahmane mooy sunu buntu ci kër Cheikh Bou Mouhamed mooy sëriñu suma maam Abdou Diop kon nag maa ngi woo ñëpp ci sama tur maa ngi woo ñëpp ci turu njabootu Njóobeen lii nag maa ngi ko wax ci turu Cheikh Sidi Yaxya mi nga xamante ni mooy xalifa suma maam Abdou Diop moom it mu jël ko ci ay magam suma papa Ismaïla Diop kooku jël ko ci magam suma papa Cheikh suma papa Baye Xaar ñu tuddee ko maam Amadou Xaar ba ci sama papa Abdourahmane Diop ñu naan ko Pape Diop Matam waaye mu wàccaat nag tombe gis nga de xalifa Cheikh Abdourahmane Bou mooy Alaaji Amma Kounta matee ko jur mateeg Abdou ñoo bokk Médoune kon nag ñi ngi woo ñëpp Serigne Abdou daal mooy borom léegi-léegi lay la rabbul jalil mooy la lay la Allahu malikul jabbar lay la rabbul jalil mooy la waay fawza ngini subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah